asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport channel ki nga xamante ni mooy Jali Kobali Ndiaye nekk jeune gardien international sénégalais di évoluer ci club bi nga xamante mooy Stade de Reims moom jamono yi daal dinañ ko daal di able fi nga xamante ni mooy ci national 1 bu France ci club bi nga xamante ni moom la ñuy wax US Bologne. moom Jali Kobali Ndiaye nag comme ni ngeen ko xamee jeune gardien la bu xarañ bi nga xamante ni bu ngeen di fàttaliku bokkoon na sax ci ñi nga xamante ñoo représenté woon Sénégal ci atum 2019 ci coupe du monde U20 yi. moom Jali Ndiaye moomu la depuis boobu la nag mu ngi doon évoluer ci club bi nga xamante ne mooy Stade de Reims waaye daal manqué temps de jeu waral na ba jamono yi kayiti xibaar yi xam la nañu ne ñii di waa Stade de Reims abla nañu ko fële nga xamante ne mooy ci US Bologne mu ngir mu war a am li nga xamante ne mooy temps de jeu foofule bu ngeen fàttale ko saison bi ñu génn rek kii di Jali Kobali Ndiaye am na convocation ñetti yoon ak équipe première bu ñii di waa Stade de Reims waaye bu ñëwee sax ci banc bi lay toog ndax amul temps de jeu bu doy loolu moo waral ba kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi dal dinañu koy ebal fële nga xamante ne mooy ca Boulogne ngir mu war a am temps de jeu moom kii di Jali Kobali Ndiaye nekk jeune gardien international sénégalais. Amath Ndiaye Diédhiou moom itam beneen joueur sénégalais bi nga xamante ne jamono mu ngi évolué fële ca Espagne kii di xibaar yi xam la nañu ne jamono joueur Real Mallorca la. kon transfert boobu la officiel na ki nga xamante ne mooy Amath Ndiaye Diédhiou léegi joueur Real Mallorca la bu ngeen fàttale ko nag ñii di waa Getafe ñoo ko dal di woon appelé saison passée. mu ngi woon foofu nga xamante ne mooy ci deuxième division bu Espagne ak Real Mallorca mu def saison bu rëy nag ndax marqué na fa 9 bii ak benn passe décisif voilà moom Amath Ndiaye Diédhiou bu ngeen fàttale ko nag dafa amoon nag benn blessure bi nga xamante ne daloon na ko ci biir saison bi loolu nekkoon na benn gàllankoor ci moom waaye ba ak lu mën a xew moom moo nekkagum sax moo nekkoon meilleur buteur ci club boobu nga xamante mooy Real Mallorca dimbali leen ba ñu monté ci li nga xamante mooy première division bi kon Real Mallorca gannaaw ba ñu monté ci première division bu Espagne muy La Liga signé nañu ki nga xamante ne mooy Amath Ndiaye Diédhiou léegi seen joueur la jógee na Getafe jamono yi ni ki saison yii ñu dëkk mal moo ko war a def foofu nga xamante ne mooy ci Real Mallorca nekk ci Espagne. ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos moom kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi mbiram ak ñii di waa Paris Saint-Germain mu ngi gën di leer ndax kayiti xibaar yi xam la nañu ne Ramos kat dafa dal di delloo ñaari offre yi nga xamante ne jógee na ci ay club yu jógee ci English Premier League bi. jamono yi li ko waral mooy moom Ramos mu ngi waxtaan ak ñi di waa Paris Saint-Germain te mbir mi avancé na bu baax a baax buñ sukkandikoo sax ci kay xibaar yi ki nga xamante ne mooy frère wu kii di Sergio Ramos niki tey jii ci jeudi bi mu ngi foofu nga xamante ne mooy ci Paris te dara waralu ko lu dul lijjanti mbiru transfert ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos kii di xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ne mooy Ramos séntu nañu ne niki fan yi ñu dëkkmal dina amal lii di visite médicale am Paris Saint-Germain gannaaw bi ñu boucler transfert ki nga xamante ni mooy Donnarumma comme xam ngeen ne mbir mi yëpp jaar na ci yoon lenn rek moo des mooy ñu officialiser ko te waxoon nañ ne ko niki fan yi ñu weesu ne kii di Donnarumma li mu bëgg mooy ñu xaar ba Italie génn ci compétition bii di Euro bi ñu dal di officialiser li nga xamante ne mooy transfert boobu loolu rek la Paris Saint-Germain di xaar mais mbirum Donnarumma moom leer na. ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi itam kii di xibaar yi comme xam leen nañu ni ki démb ne accord am na diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa Inter de Milan voilà foofu itam leer na kon li nga xamante ni ñooy Paris Saint-Germain complété nañu signature ki nga xamante ne mooy Donnarumma ak Achraf Hakimi léegi nag ñu ngi ci Sergio Ramos ak Cristiano Ronaldo xam ngeen démb ñu ngi leen di wax ne kii di xibaar doon nañu xam ne Juventus jotaguñu benn réponse bu jógee ci Chris ci boppam wala agent ndax moom day dem wala day des foofu te benn at moo des ci contrat am li jamono yi nag buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Paris Saint-Germain ñu ngi profité ci occasion bi ngir signé ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo kon Paris Saint-Germain gannaaw bi ñu complété transfert kii di Donnarumma ak Achraf Hakimi ñaari ancien joueur Real Madrid yi nga xamante ne mooy Sergio Ramos ak kii di Cristiano Ronaldo ñoo ci nar a topp kayiti xibaar yi xam la nañu ne sax Ramos moom dal dina joxe accord am ndax pare na ngir signé ñaari ati contrat ak Paris Saint-Germain li ñuy xaar rek mooy jamono yi mbir mi dal di leer ñu officialiser transfert boobule waaye kayiti xibaar yi xam la nañu ne fukki fan ak juróom yi Paris Saint-Germain pare na ngir officialiser loo toll ci ñeenti joueurs muy kii di Donnarumma ak kii di Achraf Hakimi Cristiano Ronaldo ak kii di Sergio Ramos bu dee lépp jaar na ci yoon kon Paris Saint-Germain jamono yi seen yaram tàng na lool. ci Angleterre moom ki nga xamante ni mooy Rafael Benitez jamono yi moo nekk entraîneur bu Everton bu ngeen fàttale ko Everton nag ñoom amuñu entraîneur ñoom ak Tottenham yëpp depuis saison bi jeex ba léegi ndax Everton kat ka leen doon entraîné jamono yi moo dem Real mooy Carlo Ancelotti waaye ancien entraîneur Real Madrid bii nga xamante ni mooy Rafael Benitez jamono yi mooy nekk entraîneur bu ñii di waa Everton fële ca Tottenham ñoom itam am nañu entraîneur bu bees mooy ki nga xamante ne mooy Nuno Espirito Santo bi nga xamante ne mooy ancien entraîneur bu Wolverhampton moom itam
jamono moom Nuno moomule mooy nekk entraîneur bu Tottenham ci saison yi ñu dëkkmal. Raphaël Varane moom kii di xibaar yi xam la nañu ne Manchester United jamono yi am nañ confiance bu dëgër ci ne dinañu ko signé ndax jàpp nañu ne kat duñ ci dépassé lu ëpp 50 millions d'euros voilà kon Manchester United jamono yi kii di xibaar yi xam la nañu ne 50 millions d'euros moom la ñu teg ngir signé ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane te ñii di waa France jamono yi génn nañu fii li nga xamante ne mooy euro bi mbir mi avancé na bu baax a baax Man United jàpp nañu ne dinañu signé ki nga xamante ne mooy Raphaël Varane jëlee ko foofu la ci Real Madrid ndax kii di Varane dafa bëgg a génn club boobu leen di Real Madrid ki nga xamante ne mooy Declan Rice moom joueur ñii di waa West Ham United la moom kii di xibaar dafa dal di xam ne moom kii di Declan Rice ñii di West Ham United dañu ko tegal ñaari yoon dañu koy tegal offre ci table bi mu koy rejeté moom jamono yi kii di xibaar yi xam la nañu ne dafa taxaw temm takk ñii di waa West Ham taxawal ne leen nañu ko wax yan offre moo ñëw ngir moom ndax moom wër na ko ne am na ay club yoo xamante ne bëgg nañu ko signé moom Declan Rice bi loolu waral na ba kii di xibaar yi xam la nañu di jamono West Ham United moom dafa ne carrément ñoom jaay ñu ko kii di Declan Rice jaay ñu ko waaye moom jamono yi xam na ne na ko West Ham United wax yan club ñoo ko soxla te ñu jaay ko ndax moom offre yooyu ñu koy tegal moom du ko signé benn yoon moom ki nga xamante mooy Declan Rice. Ryan Bertrand nekk ancien joueur Chelsea football club te at yi ñu weesu mu nekkoon fële ca Southampton moom jamono yi daal dinay signé ñaari ati contrat ak ñii di waa Leicester City kon ki nga xamante ni mooy Ryan Bertrand nekk latéral gauche jamono yi joueur Leicester City la bu ngeen fàttale ko nag ni ki démb Leicester City officialisé woon nañu transfert ki nga xamante ne mooy Patson Daka tey jii ki ci topp mooy ki nga xamante ne mooy Ryan Bertrand moom jamono yi joueur Leicester City la. Jadon Sancho moom xamoon ngeen ni ki démb ne moom ay mbiram jege woon na loolu ngir mu nekk joueur Manchester United tey jii leer na. officialisé nañu li nga xamante mooy transfert boobule officiel na Manchester United fay nañu lu toll ci 73 million pounds muy juróom-ñaar fukk ak ñett ci xaalisu Angleterre bu ñu koy xayma ci euro mu nekk around 85 millions d'euros jàpp 90 millions d'euros kon jamono yi ki nga xamante ni mooy Jadon Sancho joueur Manchester United la moom nag nekk na joueur bi nga xamante ni joué na ngir Man City joué na ak comme dina joué tam ci Manchester United voilà bokk na ci joueurs yi nga xamante ni am nañ chance joué ci ñaari club bu Manchester yépp moom ki nga xamante ne mooy Jadon Sancho Man City la ñu ko formé avant muy dem fële nga xamante ne mooy Borussia Dortmund kii di xibaar yi xam la nañu ne sax ñii di Man City dinañ jot lu toll ci 15 millions wala 15% ci li nga xamante ne mooy bénéfice bi nga xamante ni ñii di Dortmund am nañu ko li ko waral mooy ñoom ñoo ko formé kon Man City dina jot lu toll ci 12 millions d'euros ci transfert ki nga xamante ni mooy Jadon Sancho. ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé moom itam kii di xibaar dal danañu xam ne moom dal dinay xamal ñi di waa Paris Saint-Germain carrément ne moom du signé contrat maanaam du yokk li nga xamante ne mooy contrat am des foofule kon Mbappé takk na ay bagages am taxaw jamono yi ngir génn foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain Paris nag comme ni ngeen ko xamee fan ñu ngi signé rek signé nañu Wijnaldum te digganteem ak ñi di waa kii di Donnarumma leer na Achraf Hakimi mais kii di Mbappé moom jamono yi takk na ay bagages am ne day dem parce que Paris Saint-Germain offre yi ñu ko tegal ci table yépp daf ko dal di poussé na le moom kii di Mbappé nee na moom du signé benn contrat te benn at moo des ci contrat am ak Paris Saint-Germain ndax 2022 ci la contrat am ak Paris Saint-Germain war a jeex kii di xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé jamono yi amaana dina dem feneen foo xamante ni daal fa lay continuer li nga xamante ne mooy carrière am waaye du Paris Saint-Germain ndax delloo na leen offre yi ñu ko tegal ci table ji yëpp nee na du ci signé benn kon Real Madrid gi nga xamante ni ki fan yéen ñu weesu xamle woon nañu ne ñoom mois de août la ñuy xaar ngir signé ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé xañ na lii xibaar bu neex lay doon ci ñoom voilà kon Mbappé bañ leen du signé contrat bu bees ak Paris Saint-Germain ñuy séntu ne xëy na dina dem Real Madrid wala boog feneen foo xamante ni xëy na fa lay continuer lii di carrière am loolu mooy li fi gënoon a fes ci kii di xibaar ñu leen tàggoo beneen yoon jàmm ak jàmm